yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. gannaaw loolu seen naafila guddik tey gi di guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti rakaa bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng tabbat yadaa ba saar wi jeex ñetti yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex benn yoon. ku def loolu des na ko bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcce ne ab kaamil. te it des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaani koo julli. te it des na digal ñaari malaayika ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram. te it dana ko dimbali, dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor. te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yëpp. te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo. te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp bu ko ca neex mu dugg te kenn du ko xisaab. yal nañu ko yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko fulal nu ko laqal nu ko fi yàq yëgul barke Cheikhul Khadim.